ndax murid sadiq mooy ki nga xam ne wàcc na lépp jëm ci yàlla bu àggee nag tudd waasil waaye feeg mu ngi ci yoon wi murid sadiq la nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fi nekkee saxaaba yépp ay murid sadiq lañu melal murid sadiq sëñ Tuubaa mi ko xam ni mu ko waxee rek lañ ko mën a jàpp jox nan lañ ko mën a jële li jiitu asidqu fi mahabbati cheikh dëggu ci cofeel gi nga sopp sëriñ bi dëggu ci cofeel mooy lan ñu ko defal tasawuf misaale moo di ne da nga koy bëgg koo xam ne bu la xañoon li nga bëgg lépp it bëgg nga du wàññi bu la defawoon li nga bëgg lépp it bëgg nga mën la yokku ndax àgg na fa mën a yem ba noppi yoo xam ne bu la woowoon def na lu la gën a naqare du jeexital ci sa bëgg gi bu la mayoon adduna ci biiram du ci jeexital maanaam du ko yokk ndax bëgg na ko ba sa xol bépp jox nga ko kooku mooy charte bu njëkk bi bu ñu jëlee misaal Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu da ngeen dégg ni ne bu seen Tuubaa ne ba mu ñëwee ci adduna bu fekkul woon ci dara ci jeexit yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dul suuf si mu daan dëgg ak asamaan si ko daan tiim dana ko leer ndi nit dana ko am Cheikh Ibrahima Fall noonu la def ci seen Tuubaa ni ngeen dégg ñu misaal ne xam nga ne sëñ bi nit ñi daanañ ko wut si ngir xër ci moom ndax ni ko yàlla def muy xetalikaay bindee fii ba bëgg koo wàññi ba mu daan def mu di leen xëpp suuf daana nekk li nga benn bis ñàkk jóg ngeen ko bataay mun mu fitnaan leen ko mun mu rëdd rëdd boo xam dafa ne kii ku ko jéggi jëm si ci man dem safara Cheikh Ibrahima Fall rek jéggi ko agsi ci moom mu ne ko xanaa dangaa jéggi li ma wax mu ne ko ah kay dama ne rëbb yi ku ko jéggi dem safara mu ne ko mën a ma soxla ci safara xaw ma safara am na xaw ma amul li ma xam mooy Sëñ Tuubaa fu mu nekk ma fekk ko fa moom laa soxla moom laa bëgg kon asidqu fi mahabbati cheikh mooy loolu ndax buum gi yeew taalibe bi ci sëriñ bi mooy cofeel bi mu ko sopp moom waaye du caagin mooy cofeel gi ko sëriñ bi sopp innaka la tahdi ma ahbabta walakin allaha yahdi man yasha wa a'lam bil muhtadin du caagin ki nga sopp rek mën nga ko texee wala nga jaarale ko yoonu jub waaye bu dee nitu yaayam ku ko sopp nga yàlla ndax yonent yàlla Musaa alayhi salaatu